salaamaaleykum sama gars yi ñu leen di nuyu di leen ziar di am mbégte dajawaat ak yéen tey ci beneen vidéo nar a wax ci mbir bu am solo muy que ni ki nga xam ne mooy Abdou Lahad Diallo nekk fële ca Paris Saint-Germain génn tey joxe benn xibaar boo xam ne xibaar bu neex la ci équipe bu Sénégal nar cee ñëw ak yéen indi leen ci ay leeral waaye bu leen fàtte ba tey yéen ñi abonné ko ngeen abonné ci chaîne bi aimé vidéo yi joxe seen xalaat ci commentaire yi yéen ma gën a xam. waaw comme ni nga ko waxee woon balaa ñoo wax ci loolu dañuy féliciter suñu gaynde yi nga xam ne am nañ dem fële ci Guinée Bissau daan équipe bu Guinée bi benn bal ci dara. Sénégal daal di qualifié fële ca CAN 2022 ca Cameroun Sadio Mané moo dugal bii bi am ci match bi Sadio Mané tamit amal liggéey bu am solo ci ñaari jongante bi mu amal ci ñaari bi ak benn passe décisif nekk loo xam ne wax dëgg yàlla mi ngi wane boppam ci équipe bu Sénégal mu nekk tamit 21e bii ba dugal na ko ci sélection bi équipe nationale tolloo ak nga xam ne mooy El Hadji Ousseynou Diouf ñu ko ci félicité bu baax a baax di ko ñaanal def mu dem ba nekk meilleur buteur équipe nationale ci histoire ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax di félicité parce que Sénégal mooy équipe bu njëkk a qualifié fële ca Cameroun ñaan yàlla tamit bu ñu fa demee ñu gàddu ndam li mu nekk suñu premier CAN incha allah ñu ngi ko ñaan yàlla bu baax a baax. waaw bu ñu jugee si loolu dañuy wax ci nga xam ne mooy Abdou Diallo comme ni ñu ko waxee woon ñu turam dëgg di Abdou Lahad Diallo bari xam le nii taxaw na pour ñëw football pour équipe nationale bu Sénégal mi nga xam ne tey ci benn interview bi nga xam ne mi ngi ko doon amal ak ay journaliste mu xam la ci loolu mu nekk loo xam ne nag xibaar bu neex la ci suñu équipe bi parce que équipe bu Sénégal soxla na ay joueurs yu mel ni Abdou Diallo ku ne xam ne défenseur central la waaye tamit dañ koy gis fële ca pare muy football ci poste bu di latéral Sénégal soxla ay joueurs yu mel ni Abdou Diallo tax mi ngi wane xarañteefam fële ca Paris Saint-Germain surtout semaine yi nga xam ne weesu na mi ngi fi football ay match yu am solo di ko fa tegle kon daal ñi ngi ñaan yàlla cat bañ cee dugg te ki nga xam ne mooy Aliou Cissé prochaine match équipe nationale yi di ñëw ñu fexe ba woo ko mu ñëw football li nga xam ne mooy réew ndax moom pare na pour ñëw football fi nga xam ne mooy équipe nationale bu ñu fàttali ko football na fi nga xam ne mooy espoir bu équipe bu France te sax moom moo nekkoon capitaine bi espoir bu France tey jii mu jël décision dafa pare pour ñëw football équipe nationale si ñaan yàlla mu dem ba seulement équipe nationale ñëw football ñu saraan ko suñu biir dëkk ñu ko ñaan yàlla bu baax a baax cal bañ si dugg ñu si kontaan Sénégalais yëpp tamit kontaan nañ ci gis nañ xibaar yi mu wàccee tey ci suba gis nañ ñëpp ñu ngi koy partagé bég ci lool sax. waaw sama gars yi kon tey lii la indi leen tey ba bu leen fàtte ba tey yéen ñi abonné ko ngeen abonné comme ni leen ko waxee woon aimé vidéo bi jox seen xalaat ci xibaar bi ci commentaire yi ñu leen ko ñaan baax di am yaakaar ni bëgg ngeen ci li leen indil tey te leen jox dig daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf.